أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. famille Cheikh Alhaji Mouhamed Zeynab maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam di ziar ñëpp di wàcce képp kenn wàccuwaayam ba léegi ñu dellu ànd ak yéen ci téere Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim bu am solo bi nga xam ne léppam njëriñ la buñ ko jéema njëriñ ak xam-xam mooy jëfee buñ ko jéemee topp rek suñ lépp dana baax suñ tey dana yéwén suñ ëllëg dana baax muy ruuxul adab nga xam ne benn bayti bu ci nekk rek trésor la. jàngoon nañ ci dars bi ñu mujj def ci ay ndénkaane mu ñu doon wax ci tariqa bi ak borom tariqa bi ak i jikkoom ba léegi ci dénkaane ak Mawlana Cheikh nee na wal maru nit ki fii diini qarinihi mi ngi ci diine xaritam alxamim bay aji taqoog moom nit ki daal mi ngi ci diine xaritam ni xaritam mel rek noonu la mel in saalihan nem nit ku yiw la kam xaritoog fa saalihun ku yiw lay nekk wa in bahim nem yor na jikkoy bahima nit ku bon la jàppal na itam kooku muy ànd ak nit ku bon la ndax xaar yi dañuy wàllante. bàyyi mi ne tadakkar na nga fàttaliku yow jaam bi yow taalibe bi al mizaana mandaxaay peesek mandaxaay jëf yi ëllëg ci àllaaxira ndax boo koy fàttaliku dana la xiir ci def lu baax. nashra suxufi séddaleeg téere yi def jëf yi moo xam baax na moo xam safaan bala nañ koy fàttaliku ngir ñu gën a dëddu àddina jublu suñ borom. maa fil jaxiimi nañuy fàttaliku safara ak la nekk ca biir safara ak tàngooram min dawaamil asafi nañuy saqoo taqoo réccu. wa fil jinaani itam nañ fàttaliku aljana ni ñu ko yàlla waxee ci alquran ak mag ñu baax ñi dañu ko leeralee ndax buñ koy fàttaliku suñ xel di ci dem danañ ko xemam di jëf-jëf ju fay yóbbu. min xisaanil xuuri ànd ak way rafetal xuurul ayni maal jawaari ànd ak jéebéer yu rafet yi ànd ak jéebéer yi waaye itam maa xisaani duuri ànd ak kër yu rafet yi yu neex yi nga xam ne moom la doomi aadama gën a bëgg ci kaw suuf nga xam ne fële moom amul fenn fuñ la fay limité amul feebar amul màgget amul tële jabar yi amul limite dëgg-dëgg képp koo xam ne loolu bëgg ñor na la war ngaa fàttaliku ne da nga dee te da nga dajeeg sa borom man na xay jëf yi bu baaxee aljana nga jëm bu soobee yàlla te yàlla nañu ci yàlla musal mooy tax mu ne nañ fàttaliku safara di fàttaliku aljana ngir ñuy teet jëf ju ñuy yóbbu safara di jëfee jëf ju ñuy yóbbu aljana. mu ne waddum na nga saxoo yow jaam bi yow taalibe bi ala mukaffirati zambi ci way kaafaraay bàkkaar yi mi ngi lay digal ba di la teg ci yoon woo xam ne di la sax tarxiis nga sax ci pour yàlla jéggal la say bàkkaar. ak kadduha gën caa feddali salaatu hada al qutbi julli ci wila qutbu mooy salaatul fatihi di ko jàng di ko jullee ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam benn gënu ko ci faar bàkkaar. ba tey ci faar bàkkaar min ha bokk na ca musabaatul ushr ay ñaan lay bokk ci tariqa bi ñi ci am ndigal ñi ngi koy jàng ku ko bëgg itam nga ut ci ndigal. subhan jàng ko suba wa masa ak ngoon. xikaayatul aadaani toppandoor ak noddu bu ñuy noddu nga ci toppandoor allahu akbar ngay toppandoor yooyu yëpp dafay faar bàkkaar aydan ba tey zetti sa ngay borom ak roy na nga borom ngay nekk borom ak roy aji noddu ji lu mu wax de nga topp ci loolu itam ci yooyu kaafara bàkkaar lay bokk. anwaau azkaarin xeetu zikkar yi eta dikk na fil madhabi ci ngir gi. salaatuna mooy julli suñu ala rafiil minsibi gën ci julli ci gën caa kawe ci yéeguwaay ci daraja mu yonent ci yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ba tey salaatu tasbixin julli gi ñuy wax salaatu tasbix dafay kaafara bàkkaar
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane na ko ne ku ko mën na nga ko def bés bu nekk wala guddik àjjuma ju nekk wala weer bu nekk wala at bu nekk boo tëlee ba tëlee nag nga def ko benn yoon ci sa dund bi wa tasbihun ak sàbbal di wax subhanallah alhamdulillah allahu akbar tudd yàlla ba tey yooyu itam dafay kaafara bàkkaar kaza naka noonu tadabburul qur'an yi settantal alquran ñuy jàng alquran nga koy déglu di ko settantal raa yi na nga sàmm maxaza jàppuwaay bi muy yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa rak'ataani xufiyatan ñaari rakka yu oyof jàpp rek lu ko olof yi di waxee dawal ñaari rakka yooyu itam dafay faar bàkkaar di ko kaafara naxlul xutaa toxal ay jéego maanaam di dox ilal masajid yi jëm ci jumaa yi yu kaffiru day kaafara ba tey alxataa ñaawteef yi moo tax dañuy wax ne sax sa kër du mu gën a sore jumaa ji mu gën ndax jéego boo jéego rek ñu faral la ko ay bàkkaar waaye ñun contraire bi nag lañ bëgg kër gu gën a jege jumaa ji moo ñu gën a neex kadaaka naka noonu isbaaxul wudu yeesal njàpp itam waxtu bu nekk nga yeesal sa njàpp di la tojut dafay faar bàkkaar waqudi ama wombat gumba itam dafay faar bàkkaar kada naka noonu qadaa xajatin faj aajoy nit ñi zidi nang ci dolli ba jàpp na itam ci ka faar bàkkaar yi wa abdu mawjil bahri am ak lim duusi géej gi maanaam vague yi nu muy dóoree noonu nga di ko xool yooyu itam ci kaafara bàkkaar fikratan ci xalaat nga xam ne daf lay delloo ci sa borom nga xam ne borom bi moo mën a bind nee na yooyu itam dafay kaafara bàkkaar musaafahatul ixwaan yi saafu wanteeg mbokk yi maanaam di nuyu wanteeg ñoom joxante loxo waaye jamono ji corona mi ñu koy bugg a xañ yàlla na ko yàlla jeexal ci àddina bi yëpp jëlee ko fi ñu delluwaat ci suñ sogo niñ daan jëflante bi jaay rasulillah ci barke ki ñuy laaye biir muy Mawlana Cheikh al Islam fa xus na nga jàpp yii mu la digal muqtanisa ngay aji roy wala ngay aji sellal yii mu la digal daal boo ko toppee yàlla mun na laa dimbale benn bàkkaar du ànd ak yow taamiru chahri ramadani dundal weeru koor sawmuhu ak oor ko wa qaimun ak taxawal guddik weeru koor ci naafila fii bokk na ci ba tey yu maxaa day faar jurmuhu ay bàkkaaram wala ay ñaawteefam xajjun aj ba tey dafay faar bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku aj ku taxaw arafa yàlla dana la jéggal sa mboolem bàkkaar te nee na aj guñ nangu sax amul benn fay lu may aljana wa umratun umra ba tey dafay faar bàkkaar wa sirru sadaqa ak mbootal sarax maanaam di saraxe nëbb ko ba kenn du ko gis min xilli maalin ci way lew ji alal way tey ci alal nicma baax na tilka sariqa boobu la sàcc maanaam kuy sàcc du bëgg kenn yëg ko du benn kenn gis ko waaye booy sàcc bëti nit ñi ba joxe li ngay joxe ba kenn du ko gis nee na boobu sàcc moom dagan na taalimu sibyatin jàngal xale yi salaatu safi jullik sàppe ñu julli ci mbooloo fa kullu zaaka képp ci yi mu la tuddal zakaru tudd nañ ko fi suxufi ci téere yi ci alquran ak sunna moo tax mu dajaleel la ko indil la ko ba fii wahaaka jàppal afatin yi ma la wax nii ay gàkk-gàkk la yi ma lay wax si nii ay gàkk-gàkk la jàpp ko tuqas si day wowal alqalba xol bi yii daal ay gàkk-gàkk yu bon la yoo xam ne dafay wowal xoli jaam bi ak xoli taalibe bi bu ci gën a tat mu ne xubbu riasati bëgg ak càng ashaddu moo gën a tat ayban ci ayib man daal maa war a jiite nit ñi maa war a nekk seen sang déedéet nee na loolu mooy ayib bu gën a màgg mazxun moosóor wala kaf wa xiibatun ak jëw jalisu suu'i toogaaleeg nit ñu bon yi yëpp nee la ay gàkk-gàkk la yoo xam ne day wowal xol fuxshun ak def lu ñaaw namimatun ak rammaaj wa nafsu suu'i ak bakkan ju bon yii yëpp dafay gàkkal xol bi di ko wowal kaza naka noonu hawan nafsi bànneexu bakkan fala tattabii nga la yow bul topp sa bànneexu bakkan wa fi duna ci biir àddina bila tattabii ci lu benn topp bànneexu bakkan izhadan na nga dëddu na nga góorgóorlu xeex ak sa bakkan daal ba dëddu àddina kon naka boo dëddoo àddina noo def bàyyi ne la kun na nga nekk xil sa baytin di taqoo sa néeg waatazil na nga beru kullal wara mbooleem mindeef yi laa tastatib bul teeylu bul neexlu
aqaawilan ay wax yu neex wala almira du càggan ay dagg santé. yow daal bul faale wax yu neex bul faale ay dagg santé na nga beru taqoo sa néeg di tudd sa borom. wa xudda na nga gëmmu wala na nga sàggan tarfan sa bët an uyubi naasi walis ayibu nit ñi na nga gumba daal walis ngay gis ayibu nit ñi. wal taxfalan na nga sàggan anhum ci ñoom min kulli baasin ci lépp luy ayib wala ñaawteef na nga ko sàggan ndax yow sa ayibi bopp yi rek doy na la ndax boobu moom leer na la. bàyyi mi ne tasaddaq na nga sarax almaala alal li wajhillahi ngir yàlla. zuru na nga ziyaare qabra muslimin bàmmeelu jullit bila tanaahin ci lu dul doyo na ngay daal di ziyaara ji di ñaanal. moo tax mi ne laa taxlifan bul waat benn yoon illa ida qayyadta nem da nga koo jokkaloog ala machi wala da nga koo tënk wala da nga koo fas ala machiati ci coobareg yàlla ji mata xalafta waxtu booy gëñ rek na nga ko tënk lënkale ko bu soobee yàlla boobaa li ngay def bu fekkee leer na la bu antoo yàlla moo ko mayee bu sotti wut itam fekk na yow wax nga bu soobee yàlla day fekk soobut yàlla. ñu emale dars bi fii insha allahu ba bii di ñëw bu soobee yàlla ñu ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp di jéggalu ci minute bu tegu ci 10e minute bi ñaan yàlla mu may ñu mboolem suñu bëgg-bëgg yi bi jaay rasulillah barka xatma tijaani salaamaaleykum wa rahmatullah.